ya boo demee si alquran yàlla mu fay wax mu naan yaa ayyuha alladina amanu yéen gaa yu gëm yàlla li ma taquluuna maa laa tafaaluun lan moo tax da nga ñu wax loo xamante ne doo leen ko def kabura maqtan inda allahi bàkkaar gu màgg la fa yàlla an taqulu maa laa tafaaluuna nga ñu wax loo xamante ne doo leen ko def ba léegi yàlla mu ngi wax si alquran mu naan hal unabbiukum ndax duma leen xamal ndax duma leen xibaar ala man tanazzalu shayatin sheytaani si ñan la ñuy wàcc tanazzalu ala kulli affaakin athim tanazzalu ala kulli affaakin athim fenkat yi ak dafkatu bàkkaar yi sheytaani si ñoon la ñuy wàcc yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi wax si hadis mu naan al muslimu axul muslimi laa yakzibu jullit waruta fenal mborumu jullitam ba léegi yonent sallallahu alayhi wa sallam mu ngi wax si hadis mu naan ayatul munafiqu thalaathun mandagay naafiq ñett la bu si njëkk mooy ida xadata kazaba saa yu waxtaanee fen ñaareel bi mooy wa ida waada axlafa saa yu la joxee rendez-vous faussé ko ñettee bi mooy wa ida tumina xaan saa yu ko wóoloo mu war la te loolu yaa ngi si yàlla musal ba léegi yonent sallallahu alayhi wa sallam mu ngi wax si hadis mu naan iyaakum wal kadiba fa inna al kadiba yahdi ila al fujur wa inna al fujura yahdi ila an naar yonent bi ne mu ñuy moytulu koo fen ndax fen da lay yóbbee si kàccoor